أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen baalu xaq tey dina ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér ni ko ñaanal jullit bi ak taalibe bi yëpp di ziare baax a baax mboolem waa chaîne du canal Ahmad TV Nourou Khadim TV ci kàddu gi Serigne Mor Sall kenn Serigne Touba moo ñëwaat ak yéen ci naafilay koor ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké waaye di ànd ak yéen tamit ci waxtaane tomb bi borom Touba yi bu Serigne Alhaaji Mbacké mu mel ni tey ñu nekk ci juróom-ñaareelu guddik weeru koor war a naafile googu Serigne Souhaïbou wax ni képp ku naafile ci juróom-ñaareelu guddik weeru koor juróom-benn rakka bu ci nga tari ci Fatiha benn yoon teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon teg ci qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon nee na incha allah laay ju ci nekk des na ko ca bindal aw yiw te na mel ni ku saraxe junni dinaar te li mu ñaan yàlla mu may ko te des na ko ca bindal tuyaaba yu toll ni li mu bisi ci àdduna yépp arxu ci nekk des na ko ca tabaxal kër gu rëy ca aljana nee na képp ku def naafila googu nee na incha allah rabbi suñu borom dina ko may xéewal yooyu dina ko jox may yooyu. Ahmad TV Nourou Khadim TV ñu ñëwaat ak yéen ci téereb Serigne Alhaaji Mbacké bi mu wax waxi Serigne Touba waxtaane Serigne Touba wala tombi borom Touba yi waxi Serigne Touba wéetal yàlla tabaaraka wa taala nee na am na bis Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaara lahu dégg ku naan bu lëg lekkee alom na ko sant coy mu ni loolee wax ju yàqu la ndax coy lëg taxu ko woon a jug ka mu war a sant moo di kërëccal alom ba mu jot ca wér na lool jërëjëf ci borom Touba